jeudi 16 mai 2024 ñu ngi fii ci Diourbel ci université bu Alioune Diop bu Bambey détachement bi nga xam ni moo ëmb ñaari filières yile di médecine ak santé communautaire tey nag étudiants yi ñoo génn di wane seenu naqar li ko waral nag mooy dundin bi nga xam ni ñu ngi koy dund fii ci biir université bi waral doxub ñaxtu bi tey nag di lekk yi nga xam ni ñu ngi leen koy servir tey nag ñu génn di xamle que ni lekk yooya la ca nekk moom mooy ay jën yoo xam ni dafa nëb waaye itam ay ginaar yoo xam ni dafa nëb loolu nekk lu leen metti lool tey ñu génn nag daal di wane seen naqar yégal askan wi que ni li ñuy dund fii jafe-jafe la ñoom nag liñ bëgg mooy ñu saafaral leen ko ci ni mu gën a gaawee su dul loolu danañ accélérer la cadence maanaam gën a jëmal xeex bi kanam bañ teg leen ci ay conditions yu normal. À l'autorité hier, on a décrété pour le dîner un sans-ticket. On a demandé aux étudiants de ne même pas manger parce qu'en tant que responsable, on n'a pas mangé le petit pain, on ne va pas laisser nos frères manger ça. On nous a demandé d'aller prendre le pain et d'essayer de trouver quelque chose à mettre et de manger au moins le temps qu'on trouve une solution. Aujourd'hui matin, quand on est parti pour prendre le petit déjeuner, parce qu'on a dit que cette situation ne restera pas impunie. Et le seul moyen, c'est de leur montrer notre frustration, c'est de dire aux étudiants d'aller, on fait des centres jusqu'à avoir une réponse de l'autorité et une réponse responsable de l'autorité pour nous dire que cette situation ne se reproduira plus parce qu'on a assez entendu le problème. Donc quand on est parti ce matin, ils ont amené des vigiles. Vous avez entendu des vigiles devant la porte pour dire que les étudiants n'ont pas accès au restaurant. On a été obligé de forcer la porte pour pouvoir manger. À cette heure-là, vous venez en temps normal au campus, vous ne trouvez pas les étudiants parce qu'on est à l'hôpital. Le matin, on fait des stages. Aujourd'hui, on a été obligé d'annuler les stages parce que cette situation ne peut plus continuer. On ne peut pas être à l'hôpital et tout le temps faire des va-et-vient aux toilettes parce qu'on a une gastro-entérite. Il faut que cette situation cesse. C'est la raison pour laquelle on a pris cette décision-là et on a fait un sitting aujourd'hui au niveau du restaurant pour que cette situation se règle. Et cette situation, on en appelle à l'opinion publique. D'abord le président de la République, son Excellence, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le ministre de l'Enseignement supérieur qui était venu ici récemment en visite et il a vu la situation. Nous faisons confiance aux revendications qu'on a et espérons que cette situation sera réglée dans les plus brefs temps. lu dul samedi ñu andil ñu ay ginaar yu gën a nëb lu ñu doon dëbb lu ñu doon togg ñu ne déetawaay ñu ñëw mardi ñu toggal ñu ay ginaar yu nëb ay jën yu nëb ak ay sardine ñu tegal ñu sardine yi nit ñi di jël sardine yi bàyyi ginaar gi ñu am bàyyi jën gi ñu dem ba ci kanam gis nañ ni jën bi kenn jëlatu ko ñu jël jën bi wàccee ko ci suuf ronu table yi ñu jël sardine bi wàccee ko ci ronu table bi ne étudiants yi foofu ñu jël jën bi ndax ñoom togg nañ jën bi il faut que étudiants yi lekk ci jën bi te jën bi baaxul lu baaxul lu ko nit di lekkee. ñoom su fekkee ne dañoo bëgg sànq ñoom nañ ñu ko wax ñun kenn du fi sànq boppam. rawatina ay nit ñoo xam ne dañoo conscient fii ay agents de santé rek a fi ne xam nañ bu baax lu baax ci nit ak lu baaxul ci nit ku jàngul sax. xam na lekk bu baax ak lekk bu baaxul rawatina koo xam ne jàng na xam na conséquence lekk bu bon lu muy def ci nit kooku nag xanaa bu ñëwee bañ lekk bi war nga xool yow lan moo tax nit ñi bañ a lekk ci lekk bi nga soppi nu ngay defar ñu lu baax ñu mën ko lekk. ñu ne déeta waaye ndékki bi dañuy ñëw di ñu servir te lu ñuy servir ci ndékki bi dara baaxu ci ndax booy servir ndékki dafa war a complet war nañu am beurre chocolat ak mayonnaise. ak fromage mais dañuy ñëw di la tegal beurre ngay lekk beurre rek ñoom suñu xamul importance yeneen ay chocolat yeneen fromage buñ ko xamul ak ko nga xam ne day jàng mu soxla glucose buñ ko xamul ñun dañ leen ko war a xamal te ñoom xam nañ ko bu baax dañuy def lu leen neex te ñun comme on est responsable saa yi ñu fi defee lu nga xam ne lu dul yoon dañ leen di woo interpeller leen jëm ko régler nu mu gën a seddee def nañ ci loolu lu ñu mën nanguñu faale nag lii la ñu am jàllale ko ci média yi di ko yëgal autorités yi yëpp président de la république wàcc ci suuf ministre de l'enseignement supérieur wàcc
si directeur DG Crous ak ku koy représenté fii si campus bi. Aujourd'hui, d'abord, je vous parle du mot d'ordre qui a été lancé, c'est que cette journée, c'est sans ticket. Vous êtes là, on est quelle heure? Vérifiez vos ordres. Alors, il est 13h30, le repas n'est même pas encore servi et le repas devrait être servi à midi. Donc, ce qui veut dire qu'ils sont même en train de nous montrer que réellement, cette situation peut-être ne les intéresse pas. Donc, le mot d'ordre qui est en train de suivre, on a arrêté les activités pédagogiques, même si on n'a pas de problème actuellement directement avec la pédagogie, mais si on ne mange pas bien, avec des gastro-entérites ou bien des soucis gastro à répétition, on ne peut pas continuer les activités pédagogiques. C'est impossible. Donc actuellement, c'est des journées sans ticket. En essayant de voir comment évolue la situation et qu'est-ce que les autorités vont dire de cette situation-là, ils n'ont qu'à nous donner une réponse satisfaisante et des faits qui sont là pour nous montrer que cette situation ne se reproduira plus. À défaut, on ne va pas retourner en arrière. ñoom nag ñu ngi interpeller ñi nga xam ne ñooy autorité yi waaye itam di interpeller ñi nga xam ne ñoom ñoo di opinion générale bi ñu xam ni bu ñu saafarawul jafe-jafe yi danañ gën a taral xeex bi waaye marqué beneen pàcc kanam a kanam. bu loolu nag fajuwul ñun jël nañu suñuy responsabilité taxaw temm jàmmaarloo ak ñoom si nan ci benn def ay journée sans ticket kenn du joxe ci ticket tant que ñoom coppiwuñu ni ñuy toggee di ñu tegal ay lekk yu sell ñun soxlawuñu sax loo nga xam ne ni daa jéggi dayo nañ ñu tegal lu set lu sell loo xam ne ni nit bu ko lekkee même su saful sax dina ci mën a amee wér-gu-yaram. loolu weesoo ñu jëm si jàng cadre pédagogique arrêté nañ cours yi yëpp arrêté suñuy stage du yoon heure bi stage nañu doon fekk wala mu fekk ñu jógee stage wàcc tey kenn demul stage ñii dañuy def ñenn ñi dañuy def formation ñiin ñu nga xam ne ñu ngi en D2 daanaka léegi ay responsable nañu hôpital léegi ñun ñëpp ñu dagg suñuy stage ak dagg lu ñoo xam ne moom nañu accompagner hôpital bi retardé prise en charge yi loolu yëpp pour lan ngir togg gu bon bu ñuy toggal fii loolu moo tax nag loolu duñ ci dellu ginnaaw tey duñ ci dellu ginnaaw ëllëg il faut que responsable yi ñu tegal ñu lu palpable sur la table ñu gis ay changements majeurs parce que daa am loo xam ne ni dañ koy négocier am loo xam ne ni nag duñ ko négocier amul xaar parce que lii c'est une question de vie ou de mort parce que lekk bu bon ku ko fi lekk ba nga jëlee fi gastro-entérite bu sévère am na ñoo xam ne ni dinañ tolérer dem benn ñaar ba ñett ñu arrêté am ñoo xam ne ni nag ñoom bu leen gastro-entérite daanele musiba la duñu xaar nag ba kenn bakken du fi rot pour jóg di ko xeex fagaru moo gën faju dañ koy dogaale depuis léegi xeex ko autorité nag nañ ci def lépp lu leen war ñun en tant que responsable aussi dinañu def lépp lu ñu war ñu leen di sant di leen gërëm. ginaar yi nëb nëb. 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 ginaar yi nëb nëb.